man li ma intéressé temps yi mooy seet gëstu ndax gën a xam gën a am jàngat ci mbirum phénomènes yi ci mbirum crime yi. Alors man li may jàng lu bari temps yi mooy beneen crime la, c'est le crime de pédophilie, mais crime de pédophilie moom tamit mun nañ ko dugal ci suufu crime de féminicide. Mais balaa ñu ci egg il faut que ñu jéem a comprendre féminicide lan lay tekki. Ñun chercheurs yi balaa ñuy dem di gëstu dañuy jéem xam lan la ñuy dem gëstu ji et essayer de comprendre terme bi lu muy tekki mooy suñu première étape balaa ñu dem di gëstu phénomène bi. Léegi comme niñ ko xamee termes yi dañ bëri parce que depuis tout à l'heure ñu ngi wax ci mbirum féminicide mais balaa ñu ci egg am na yeneen terme yu ko njëkk, c'est-à-dire que par exemple depuis le 19e siècle dinañ wax ci mbirum crime de femmes. C'est pas une époque récente du tey rek lañ ko gis, dafa mës a exister, mais niñ koy commencer di bëgg nommer à partir du 19e siècle. Mais niñ ko doon nommer méngoowul ak liñ koy gisee tey. Au départ le féminicide c'était surtout pour wax loo xamante ni ça concerne une femme. Mun na nekk son corset, mun na nekk une loi, mun na nekk ay affaires yu bari balaa muy nekk le fait que ñu rey ko. Le fait que ñu rey ko c'est arrivé à partir du 20e siècle, donc c'est très récent. Le fait que ñu rey ko benn gëstukat sud-africaine moo ko indi, Diana Russell le tudd, mais Diana Russell aussi le problème c'est que ni mu ko indee daf ko indee ci benn contexte boo xamante ni am na lu bari xamuñu ko foofu. Par exemple les mariages précoces ou bien les meurtres d'honneur ou bien yenn genre ou crimes yi xamuñu ko foofu. Donc moom sa définition pour man jàpp naa ni benn définition bu xam ne dafa tuuti lool pour ñu mën ko utiliser fii suñu dëkk. Donc ma xoolaat keneen koo xamante ni mu ngi dëkk Mexique qui s'appelle Marcela Lagarde, mu ne moom le féminicide pour moom tuddeewu ko sax féminicide féminicidio la ko tuddee si làkkam la ko tuddee te nee na moom pour moom c'est pas seulement un meurtre de femme du reyum jigéen seulement reyum jigéen la ndax jigéen la et c'est permis parce que contexte bi may na ko, c'est-à-dire que dafa am benn impunité bi moom neewul que c'est parce que duñ ko àtte tribunal, nee na c'est parce que am na ay institutions, police, justice, état, etc. duñ ko considérer li mu waree. C'est-à-dire que par exemple su sa jëkkër di la dóor ngay dem police bi du nangu jël sa plainte, wala su ko jëlee day tardel jéego yu mi siy def, wala su ko defee tribunal bi bañ la déglu, wala soo demee ci tribunal bi juge bi minimiser la, ñàkkal la fayda, et cetera. Loolu yëpp moo lay jël pour parler d'impunité. Neewul seulement que on ne le poursuit pas. Nee na tout le monde s'organise pour que ça ne puisse pas être pris en considération. Moom si xalaatam loolu yëpp le nommé féminicide, le dugal ci terme féminicide. Léegi man si sama entendement nee naa sama xel, bon, pour le Sénégal lii doyagul, pour man lii doyagul parce que li nekk Amérique latine am na lu bari
lu méngoo ak li nekk Sénégal mais am nañu ay spécificités fii qu'on doit pouvoir prendre en considération léegi ma xoolaat ay yeneen définition yu mu joxe Lagarde et en 2014 joxe na benn définition boo xamante ne pour man peut-être que parce que féministe radicale la tamit man ak moom bokk nañ xalaat si loolu féminicide pour moom ak pour man c'est un génocide c'est un équivalent de génocide pourquoi parce que ça devient un crime contre l'humanité ça s'appelle un crime contre l'humanité à partir du moment où ñi si dee yëpp dafa bëri te ñi si dee fii Sénégal ak feneen dafa bëri le fait que impunité am na ça rajoute un problème supplémentaire de prise en charge et le fait que aussi état bi suñu état yi moo si am responsabilité bu njëkk parce que état bi ni muy organiser wu fu muy taxaw wala fu muy taxawalee sa légitimité pour la légitimité de son action et de sa violence daf ko jox góor ñi par exemple au Sénégal ni ko ma jigéen waxee sànq dans le code de la famille article 152 153 nee nañ c'est le mari qui a la puissance maritale, la puissance paternelle, c'est lui qui décide de où on va habiter, c'est lui qui décide quand et comment on fait les choses, etc. te loolu ça contribue à donner une puissance énorme si benn nit koo xamante ni mun na la rey te dinañ ko si baal et non juste j'ai presque fini et on a d'autres éléments donc ça c'est le code de la famille ma jigéen waxu ko sànq si suba mais am na yeneen éléments qui sont dans le code pénal et au Sénégal le meurtre de femme peut être excusé article 312 du code pénal nee nañ en cas d'adultère si la personne est tuée elle peut être excusée par le juge et on va un peu plus loin article 327 on considère qu'il ne peut pas exister d'adultère si le monsieur a décidé d'être dans un régime matrimonial de polygamie c'est-à-dire que maanaam góor mënuñu ko rey ndax adultère par contre jigéen mën nañ ko rey donc non t'as rien à dire donc c'est tout ça pour dire que si l'État se permet de maintenir des règles yoo xamante ni may na góor mu rey jigéen ça devient c'est un crime d'État et donc ça devient un génocide organisé par l'État et c'est pas simplement un épiphénomène de góor bi mu rey kii wala ensemble tous les garçons du Sénégal sont des tueurs ou des violeurs c'est l'État du Sénégal qui leur permet de le faire donc si loolu man ak Lagarde bokk nañ suñu gis-gis pour l'instant foofu lay taxaw ma may Ami Sakho mu wax comme Ami Sakho a dit oui rek. Merci beaucoup si exercice de définition conceptuelle bi je pense que day baax toujours bu ñu amee ay termes yu mel nii que ça soit situé en fait que ça soit contextualisé ñu xool aussi suñu réalité naka lañ ko mën a adapter et puis voir aussi yeneen yi nga xam ni mooy yu sew-sewaan yi nga xam ni moo koy gën a jox doole parce que je pense que la question de l'impunité ça rentre très bien dans toute cette théorisation et la question aussi même que les institutions étatiques la façon dont elles participent à routiniser les phénomènes à banaliser mais en plus de la banalisation il y a une forme de dire voilà ça peut se faire sans que quelque chose arrive à la personne sans plus tarder xam naa damay jox parole Ami Sakho mu sànni kàddoom aussi si première question bi mooy l'état de la question l'état de voilà des féminicides au Sénégal. Merci Awa bi ñu doon préparer thème bi ma defee recherche su ma juumul début de l'année ba léegi ñoo ngi ci 11 féminicides fukki jigéen ak benn yoo xam ne rey nañ leen parce que ay jigéen lañ ñenn ñi seen biir néegu sëy man en tant que juriste damay tiit parce que ñu ngi rey jigéen ñi parce que jigéen lañu parce que dañu néew doole mais suñu code pénal waxu ci dara suñu code pénal définirul lan mooy féminicide ni ñu définir viol définir infanticide wax ci yeneen infraction yi féminicide waxuñu ci te en droit infraction bu amul kenn mënu ko sanctionner maanaam suñu ne lii de amul ci suñu droit nan lañ koy sanctionner dañuy interpréter mooy dañuy xool bu mu jege xool bu mu taxaloo pour mun ko interpréter
te féminicide man pour man Xayra wax na ko di léegi man moom génocide lay wax peut-être man juriste damay xaw a modéré tuuti damay wax ne c'est un crime la boo xamante ne dañ ko waroon placer fii crime yi nekk man pour man ñàkkal fayda bi moo indi féminicide yi takkarnaase comme ni ñu koy waxee le vol de bétail sàcc jur dañ ko criminaliser sàcc jur dañ ko criminaliser trafic de drogue dañ ko criminaliser yeneen ak yeneen dañ ko criminaliser mais lii ñuy wax nii nekkul crime Sénégal crime mooy jéye bi gën a mag ci droit loolu mooy crime parce que da ngay commencer ci infraction yu ndaw yi dem ci délit dem ci crime code pénal bi fi mu ko jéem a régler mooy ci violence conjugale yi mu am benn loi boo xam ne 99 je pense que c'est la loi 05 du 29 janvier 1999 loi boobu moo ñëw définir viol loi boobu moo wax ci xarfal yi ñuy xarfal jigéen loi boobu moo ñëw yokku daan yi ci violence entre jëkkër ak jabar mais ça reste un délit la dafa yemamaay nekkul lu mag a mag a mag ñu ne bu dee ci biir néegu sëy violence dafa am daan yi dafa war a nekk daan yu diis mais ba léegi eggul ci crime waaye ñu ne entre jëkkër ak jabar bu dee am na yenn crime yu fa am dañuy wax lu ñuy wax excuse de provocation maanaam ki rey moo xam góor bi la moo xam jigéen bi ci cas bi Xayra wax par exemple adultère jigéen def adultère jëkkëram rey ko dañ koy utal ay porox ndoll yoo xam ne àtte bi du diis dañ koy utal ay lay parce que dañ naan jabar ji moo farantu mu metti ko mu rey ko dañ koy utal ay lay kon ça veut dire que sanction yi ñu defoon noonu ci kaw ba léegi respecté wuñu ko donc ñun juriste loolu daf ñuy tiital parce que duñu xam ni ñu koy layalee Xayra nee na état bi la joxoñ man joxoñ naa état bi mais damaa joxoñ société bi ñun jigéen bu ñuy sëy daa am ay mots yu ñu utiliser dañ koy takk téye ci buum dañ koy maye dañ la koy jox sarax la ko maye man ku ma may yére bu ma neexee ma lakk bu ma neexee ma sànni bu ma neexee ma sol bu ma neexee ma denc maa ko moom lu ma neex laa ciy def booy sëy guddi lañ lay muur parce que nee nañ sutura la ñu bëgg guddi si ñun suñu interprétation mooy lu lëndëm ñu ne sëy boo demee di sëy ñu ne boo demee di sëy li ci kaw lem la li ci suuf kaane la ça veut dire que ñun ñëpp préparé nañu lu metti la ñuy dem fekki bu ñu duggee ba ci biir sëy bi ñu ne ñu sëy xare la saa yoo ci juree doom jam nañ la kon ñun ñu ngi ci benn guerre boo xamante ne ñun buñ si juree doom on est obligé de muñ mu neex dañuy toog mu naqari dañuy toog jigéen boo ne sa sëy dafa metti defal lii mu ne la damay toog parce que bugguma dem bàyyi samay doom ñaata jigéen ñoo dee bàyyi seen doom olof yi dañuy wax ne jaboot talu la tukki mais tal na dee yooyu yëpp c'est des termes yoo xamante ne man suñu société laa koy imputer. Quand on va aller faire les jugements et c'est des règles de droit qui vont modifier la perception du mariage, de la famille, etc. Quand dans un État, sa règle la plus élevée, c'est la Constitution, dit que l'État du Sénégal repose sur la famille. Rien que ça vous dit que de toute façon, et que déjà, l'État s'organise pour qu'il y ait des personnes qui se mettent ensemble et qui vont produire les citoyens de demain. OK? Mais il va nous dire aussi dans quelles conditions. Et dans le code de la famille, il nous dit dans quelles conditions. Avec un homme et une femme. Vous savez bien qu'au Sénégal, le mariage homosexuel ou transsexuel ou je ne sais pas quoi n'est pas autorisé. Vous savez bien aussi que l'union libre n'est pas clairement autorisée, même s'il y a des éléments qui permettent de penser qu'on peut être en union libre au Sénégal. Mais dans les règles de droit qui vont être établies à partir des coutumes, eh bien, il y a tout ce que
tout ce que Ami Sakho dit et qui vont se transférer dans la société où les gens vont penser que ah mais c'est évident, c'est comme ça qu'on doit fonctionner. Mais non, il y a une source au fonctionnement qu'on va avoir. Et donc c'est à partir de ce que disait Hawa, de l'intériorisation de ces règles de droit, qu'elles soient coutumières, qu'elles soient juridiques, qu'elles soient politiques, qu'on va fonctionner. Donc c'est à cause de ces règles de droit aussi qu'il va y avoir des impensés. C'est-à-dire, Lord Hamanteni, vous n'allez même pas avoir une réflexion consciente quand vous allez le mettre en œuvre ou quand vous allez le dire. Vous n'allez pas avoir une réflexion consciente quand vous allez vous y opposer, alors même qu'on va être là, et je suis sûre que ce soir, tout le monde va dire « Ah oui, oui, le panel sur le féminicide, oui, j'ai compris plein de choses. » Et vous allez rentrer, et votre mari va vous dire « Donne-moi de l'eau. » Et vous allez y aller de façon automatique, sans réfléchir. Alors que, intellectuellement, vous pouvez le comprendre, affectivement, vous ne l'avez pas encore intégré, et vous ne l'avez pas encore déconstruit. Et en fait, ce biais-là, il est lié à la manière dont on vous a formaté. Dans la famille, d'abord, vos pères et vos mères. D'abord, ce qu'ils vous ont dit, mais ce que vous avez vu, comment ils ont fonctionné. Quand vous voyez une maman qui va qui va se tuer à la tâche, qui va mourir, saibodé, etc., etc., même si vous, intellectuellement, vous allez vous dire, non, non, mais moi jamais, machin, etc., vous vous retrouvez dans la même situation, vous répétez ce que vous avez vu et pas ce que vous savez mentalement. Et donc, c'est tout un travail de déconstruction qui est quotidien. Dans tous vos gestes, dans tous vos faits, vous devez vous observer pour déconstruire. Et c'est pour ça aussi que, comme dit Hawa, eh ben, les gens ont du mal à signifier. Parce que pour eux, c'est normal, c'est évident. Quelque chose d'évident, on va pas le nommer forcément de façon négative. On va dire, ah, c'est le Sénégal. Ah, Goni Fidal. C'est comme ça. Ah. Et on va avoir l'impression d'être fataliste. Pas parce qu'on est fataliste, mais parce que fondamentalement, on n'arrive pas à se dire que ça nous appartient. Que fondamentalement, on participe, nous toutes, hein, et tous qu'on a ici, mais nous toutes, on y participe. On participe à faire en sorte que le féminicide existe. Parce qu'on ne déconstruit pas ce qu'on fait, parce que même quand on prend la parole dans l'espace public, on doit faire doucement. Tout à l'heure, il y a Badiane Goné, qui était très très inquiète que je me mette à dire, au milieu du mbolo, que de ne pas se marier. Mais ne vous mariez pas, en fait. Elle est où? Elle m'a pas entendu. Parce que rien que le mariage est un contrat par lequel vous acceptez, compte tenu de tout ce qu'on vient de vous dire, d'être, comment elle a dit? Mais, non, elle a dit, Sarah, voilà. On vous a sacrifié. Et vous acceptez le sacrifice, et vous courez même derrière le sacrifice, tellement vous avez mis le mariage comme étant un idéal absolu à atteindre. Toutes les femmes qui sont pas mariées, on va leur dire, mais quand est-ce que tu te maries? Mais on n'est pas pressé d'aller mourir, hein. Enfin, quand vous lisez article 152, article 153, que vous lisez le 320, que vous lisez le 312, machin, franchement, ben vous avez pas envie de vous marier. Enfin, en tout cas, moi, j'ai pas envie d'aller me sacrifier. Hein. Alors, le lait, le miel, etc., c'est secondaire. Hein. Vraiment, c'est secondaire. Mais donc, vous voyez que ce qui va faire qu'on va pas le nommer, c'est parce que on n'arrive pas à faire l'opération cognitive, parce que psychiquement, on est encore coincé dans la chaîne, dans ce qui nous tac. Le tac ne commence pas au moment du mariage. Le tac commence au moment où, dans la famille, on t'apprend à faire la cuisine, à être gentil, à supporter que ton frère t'insulte, à ce que l'autre il te bouscule, sans rien dire, gentiment, à parler gentiment, à toujours dire oui, etc. Bah ouais, mais c'est ça qui va vous tuer. En fait, c'est dur à entendre, mais c'est vos parents qui vous préparent à mourir. C'est vos parents qui vous préparent à vous sacrifier, parce que c'est la seule manière qu'ils connaissent. En revanche, vous, bah déconstruisez-le tous les jours de manière consciente. Ou alors, réfléchissez avant de vous marier. Ou ne vous mariez pas. Merci beaucoup, Khaira. Bu ñu déggee Khaira daal finalement dafa mel ni liñ doon wax sànq sur les opérations de formatage des individus, que ça soit dans tous les domaines de la vie, y compris le mariage. Dafa mel ni daal loolu mooy am tamit difficulté ba duñu mën a nommer les féminicides comme tel.
buñ leen bëgg a nommer sax day mel ni dafa am lu nu naan pourtant garaawul de parce que société bi nii la jàppee mariage nii la jàppee jigéen moomee lu góor la ainsi de suite. Je pense que donc opération de déconstruction yi c'est des enjeux qui sont là aussi et que war na concerner tamit lu bari. Déconstruction nekkul ni rek da ngay jël loo xam ne yow jàpp nga ni baax na nga sànni mais aussi c'est avoir cette capacité là à questionner les choses que nous vivons, nos quotidiens, les réalités qui s'y passent. Voilà, je pense que c'est un bon appel Haïra en tout cas. Ma jàll si Ami yow noo gisee façon bi ñuy nommer féminicide yi dafa mel ni daal dañuy am jafe-jafe di leen tudd wala jafe-jafe pour considérer leen comme ay féminicide donte ay rayu jigéen la. comme li ma doon wax sànq man ñaari analyse lay def à chaque fois Xayra wax na ko. Société source de droit la parce que dafa am ay coutume ak yooyu mais man dama leen di xaajale parce que droit bi ni muy doxee ni muy comprendre ni muy doxee droit bi ni muy doxee ak société bi mën na bañ a bokk chaque jour ñu ne leen le temps de la justice n'est pas le temps des hommes chaque jour ñu wax leen ko. Ça veut dire que cette différence-là, elle est nette. Man suma jëlee ci état ci justice bi ba tey man damay jàpp ne protection des femmes respecter ak yelleefu jigéen suñu état yi dañoo jàpp ne mënul tabax école mënul tabax hôpital mënul fay fonctionnaire ñoom noonu lañ ko jàppee moo tax c'est pas important pour ñoom que jigéen ñi. suñu fexee ba seeni ak seeni yelleef ñoom duñu àndil xaalis te foofu dañuy juum damay faral di wax ne société état nation loo ci jël ñaari tànk la am gauche droite ñaar yëpp ñooy dox mu mun a dox bu ñaar yëpp doxul du mun a dox te jigéen ñi su ma juumul moitié population bi lañu boo xoolee si activité yi nga xam ne day indi koom jigéen ñi occupé nañ ci lu ëpp 39%. occupé nañ ko ci kon ñooñu pour man am nañ njëriñ ci société bi mais comme ñun góor ñi ñoo ëpp lu ñuy jiite ci fii ñooy def programme ñoo ci ëpp xëy na léegi mi ngi commencé changer ñoom niñ leen formaté mooy ni seen maam yi doon dundee ni seen baay yi doon dundee mooy jigéen lu wéeru ci yow la jigéen dafa wéeru ci yow donc ñooñu bu ñuy def politique bu ñuy def programme dañ ñuy jàppee lu accessoire suñu ak suñu yelleef dafa accessoire moo tax duñu ci jël farlu bi nga xam ne moom lañ ci war a def moo tax mënuñu ko nommer parce que benn crime boo xamante ne crime bu rëy la ñu jël duma wax ne crime bu ndaw dafa am mais ñu jël yoo xam ne jàpp naa ne ñun crime bi ñuy subir moo waroon gën a nekk ci kaw ñu jël crime yooyu dugal ko ci suñu code pénal définir ko sanctionner ko alors que bii amul ça veut dire que importance bi ñu ko war a joxuñu ko moo tax mënuñu ko nommer parce que jàpp ñu ne lu am solo la jàpp ñu ne lu am fayda la loo xam ne dañ ci war a dut baaraam boo jëlee ci société bi ñaata yoon ngeen dégg góor ñi ne bëgguñu cas social bu ñuy takk jabar ma soxla ma cas social de duma takk cas social dama bëgg kuy liggéey ñaata jigéen ñoo am jëkkëru cas social ñaata jigéen ñu bari ay cas social ñoo nekk seen jëkkër waaye dañuy boole li leen neex ak li leen naqari téye seen jëkkër sagal ko ñoom duñu dem ne seen jëkkër cas social de soo solee jasneer sax ne sama jëkkër moo ma ko jëndal nga gis leen ñu live tagg seen jëkkër ne ko béy xaw ma lan ak lan ak lan yaa yor yëf yi te pourtant jëkkër boobu cas social la mais góor ñoom li ñu jàpp yow même boo yoree yow ak say am yëpp ñoom ñoo ko téye ñoom ñoo ko moom moo tax jigéen ñi ba léegi ñoom ak nuñ mënti toll ak dayo bu ñu mënti am dañuy jàpp ne si ñoom lañu wéeru dañuy jàpp ne ñoom ñoo leen moom am nañ droit de vie et de mort si seen jabar ba suñu reyee jigéen dañu naan ñaaw na metti na mais lu mu def la ñuy laaj lu mu def ba ñu rey ko il faut ñu laaj ko bu ñu demee ci média yi bu ñuy wax féminicide dañu naan jigéen bi dañ ko rey parce que jëkkëram da ko ne woon may ma ndox mu bañ
exemple loi bi ma doon wax léegi 99 loi boobu affaire Dooki Ñas boobu ñun xale lañu dañ koy dégg defe naa boobu man maa ngi primaire 94 la nee nañ Dooki Ñas Kaolack la xewee woon jëkkëram dafa ñëw weeru koor Dooki dafa ëmb woorul mu feebar tëdd jëkkëram jugee fële ñëw ne ko wooru ma nag ma toggal añ mu ne ko mënuma togg ndax état bi ma nekk jëkkëram dóor ko ba rey ko loolu moo indi loi 99 bi parce que société civile bi yëpp à travers APROFES dañu jugoon def marche bu ngand ñu def procès dégg naa procès bi dafa nekkoon en direct Sud FM mais ñëpp lu nekkoon point bi nga xam ne moom lañ gënoon mettre en avant mooy lu tax jëkkëram sant ko mu bañ parce que góor ñi dañoo jàpp ne ñoom dañoo am droit de vie et de mort ci ñun parce que noonu la ñu tëggee suñu société ñoo ñu yor dañ naan da lay dëkkal da lay dëkkoo da lay muñal pourtant jigéen ñi léegi ñooy dëkkal ñooy dëkkoo waaye dañuy boole lépp téye wane ne ñoom seen jëkkër moo leen defal parce que dañuy sagu loolu lañ ñu jàngal ce qui fait que mënuñu ko nommer mënuñu nangu ne féminicide bii nii lii féminicide la xam nga lu ñu koy tuddee drame familial xam nga lu ñu koy tuddee conflit familial xam nga lu ñu koy tuddee crime passionnel parce que dañu daa jàpp ne jigéen bi ñu rey nii daa deful li mu war a def bu defoon li mu war a def kenn du ko rey circonstance atténuante yi yo droit ba def fee société andi na ko ba presse bi bu ñu koy traité dañuy dem ci fait divers yi ñu def ko mais il faut ñu indi la benn élément boo xamante ne moom la ñuy seeñu ñun li ñu koy waxee ci presse bi dañ koy def day am benn information ñu andi ci loo xam ne dañ naan nañ ko jox public bi ñu seeñu yax boobu maanaam ñun ñu nekk ci waaw daf ko may ndox may ko ndox dafa waroon toggul dafa waroon def nii est-ce que waroon na ko rey après ñun jigéen ñi ñu cautionner loolu parce que ñun ñëpp on se voit à travers cette femme là femme bi de dafa bañ a may ndox dafa bañ a togg ñu rey ko man xaar ma wax ndànk de man su ma wanee ne dama ko jàppale man tam suba mën nañ ma rey su ma wanee ne li mu def dafa légitime suba mën nañ ma rey ñun ñu légitimer ko ñun ñooy toog waxtaanee ko jigéen nag moom daa war a nangu boo buggee jur mbaxane da ngay doon dàll de waaw liggéeyu ndey añub doom waaw loolu la ñuy waxtaanee parce que ñun ñëpp on a peur de vivre la même situation que cette femme là a vécu wala ñun ñëpp on a peur qu'on nous juge tey à part peut-être les militantes des droits des femmes les féministes pour nga jug taxaw jigéen bu dund mettit wala jigéen bu ñu rey mu def position boobu ñoom ni ñu koy tuddee désobéissance pour nga taxaw jëmmal ne da nga ko jàppale ñu bëri ñemewuñ ko parce que boo ko defee rek ñu ne yow sëyoo yow mi jàppale kii sëyoo li kooku def loolu ngay def pourtant ci beneen wet ba ma terminer foofu ci beneen wet bi moom moomu noonu góor boobu noonu moom daf la jàppee loo xamante ne tu n'es pas indispensable peut-être que tu es un mal nécessaire nga parce que bu la amul suñu góor ñi mënuñu toggal seen bopp mënuñu fóotal seen bopp mënuñu leemal seen bopp mënuñu demal seen bopp marché yow ñëwal nga dugg nga togg nga bale nga raxas nga fóot nga jur mais yow tu es un mal nécessaire mënuma la ñàkk de mais tu n'es pas indispensable dans ma vie keroog damay déglu benn vidéo waa ji otom dafa réer jabaram mooy dawal oto bi moo ko waroon dawal wàcc jot gis ko mu woote police mu ne otoom dafa réer ànd ak jabaram bi muy woote nag dafa ne sama jabar moo réer policier bi ne ko defal sa description jabar mu ne dafa am ay cheveux nu mu tuddati damay fàtte tubaab lañu brun bët yi xamatuma nan la mel lu mu sol non je me rappelle pas mu ne ko ok oto bi da ko tari 4x4 2010 nangam kilomètre climatiseur tatatatat da ko tari parce que oto bi moo ko ñor en réalité xam nga policier bi lu mu ko wax mu ne ko on va retrouver ta voiture parce que jabar ji ñoru ko jabar ji la woote ne moom lay wër mais oto bi la décrire comme ku yore kaye leçon di ko tari parce que oto bi moo ko ñor donc suñu relation ak góor ñi noonu la demee moo tax féminicide yi su amee mënuñu ko nommer ñoom parce que on n'est pas aussi important qu'on le pense à leurs yeux société bi tamit
dafay jàpp ne man su ma dénoncé lii su ma ko xeexee man aussi on peut me considérer comme complice waaye mën naa dundaat loolu état tamit jàpp ne jigéen ñi bu ma leen protéger duñ ma andi lu may fayee samay fonctionnaire duñ ma andi lu may tabaxee école duñ ma andi lu may tabaxee dispensaire kon ku ci dee rek ñu ne rip ñu jaar ci keneen merci beaucoup. Merci beaucoup Ami. Je pense que wax ji amna solo wa Xayra maa ngi ñëw wax ji amna solo. Je pense que revenir na bu baax sur qualificatif yi nga xamni mom lañuy jaklel li ñuy wax bonne épouse wala bonne mère parce que aujourd'hui qualificatif yooyu def nañ ko ba de sorte que nga xam ne yow boo ci duggul sax da ngay ragal wala sax yow ragal ngaa def loo xam ne danañ la ci génne wala duñ la boole si bu ñuy citer en fait jigéen ñi nga xam ne ñi ngi sëy dans ses propos dañuy dégg souvent muy wax ni su ma nee lii wala su ma defee lii wala su ma défendre lii on va dire que du ma sëykat je pense que loolu moom toujours racines yi dañoo gis ni day ñëw constance la en fait sur l'exercice qu'on est en train de faire juste rappeler que panel sur la gestion de l'hygiène menstruelle mi ngi am instant bi je pense que ça s'adresse plus aux jeunes ados si vous êtes intéressés c'est à côté Xayra dinaa la jox benn minute pour nga def benn précision waaw vas-y. Merci. Je vais le faire en français aussi, comme ça la minute elle va être sacane. En fait, Ami a parlé des femmes qui vont regarder les autres en disant je ne veux pas être à sa place. Mais moi, quand je suis arrivée au Sénégal il y a moins de 10 ans, il y a une expression qui m'a soufflé, mais vraiment soufflé, elle m'a fait mal à la tête. C'est les gardiennes du temple. C'est les meilleures tueuses, hein. C'est les gardiennes du temple. C'est-à-dire que les gardiennes du temple, c'est celles qui vont considérer qu'on a toujours fait comme ça et on va continuer à faire comme ça parce que justement, leur but dans la vie, c'est de faire plaisir aux hommes et donc de faire plier toutes les femmes qui seraient récalcitrantes. Et à chaque fois que vous posez la question, oui, mais on a nos réalités, nos valeurs et nos réalités et c'est les femmes qui vont venir vous dire les valeurs et les réalités auxquelles il faut se soumettre. C'est elles qui donnent le là. Et ces personnes-là, alors, une autre chose que j'ai trouvée à Dakar quand je suis arrivée dans le milieu féministe, c'est les pick-me. Elles ont récupéré un terme qui est anglophone pour signaler que ce sont des femmes dont le but dans la vie, c'est d'être acceptées, d'être prises par les hommes. Mais comme je viens des milieux féministes aussi, enfin d'autres milieux féministes que les milieux féministes anglo-saxons, chez les françaises, chez les radfemmes, on les appelle des collabites. Mais le terme, il est très précis. C'est-à-dire qu'elles, ce sont des collaboratrices au même titre qu'on a eu des collabos dans toutes les guerres. Dans toutes les situations de conflit, il y a toujours des personnes qui collaborent avec l'ennemi. Et ces femmes-là vont collaborer pour faire en sorte que rien ne bouge. Et Ami Sakho a dit que il y en a certaines qui ne veulent pas être à la place, mais il y en a certaines qui veulent étouffer même celles qui ne veulent pas être à cette place. Et ces personnes-là, on va les retrouver dans les familles, on va les retrouver dans les groupes, dans les associations, qu'elles soient les associations de droits de l'homme, les associations féministes, etc. Mais on les retrouve au sommet de l'État. Ces députés femmes, etc., qui vont être élus sur le principe qu'elles sont des femmes, vont arriver à un point et puis ils vont se dire, eh ben écoute, j'ai bien galéré pour arriver là où je suis, mais je vais pas défendre certaines choses parce qu'on va me faire sauter. Et ces personnes-là sont à toutes les strates de la société et empêchent qu'il y ait des politiques qui puissent être votées, qu'il y ait des actions, etc., qui puissent arriver. Et elles vont même participer au classement des femmes, celles qui sont bien et puis celles qui sont pas bien. La bonne militante, la mauvaise militante. Moi, je sais pas combien de fois je me suis entendu dire, toi, Xayra, c'est toi qui fous le bordel dès que t'arrives quelque part. Bah oui. C'est mon job, je suis militante. Je suis pas ta copine. Et quand on ne sait pas, quand on n'a pas cette perception-là, ça fait partie des raisons qui vont nous freiner quand on va se mettre à proposer des choses, à dire des choses, etc. Il y a toujours quelqu'un qui va venir vous dire, c'est cette voie qu'il faut suivre. Mais dégagez-vous de la voie, en fait. Vous n'aurez pas de copines qui vont vous aider quand vous êtes, comme elle disait, dans une posture de désobéissance. Et la posture militante est une posture de désobéissance. Pas une posture de, on va être gentil avec les partenaires, on va être gentil avec le ministre de machin. Je m'en fous d'être gentil avec les gens, en fait. Je milite pour ma vie. Okay. Entendu, Xayra.
Merci beaucoup. Je pense que mën nañ jàll suñu troisième question ñun de ay question yu bari lañ am te question yëpp ñu ñor nag. Troisième question bi dañu bëggoon xam parce que dañu gis ni souvent bu ñuy wax violence yi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy subir dañuy observer ni day am un côté cumulatif, un côté quelquefois répétitif, mais aussi interconnecté. Day mel ni daal benn genre xam nga ni ko olof yi waxee mbartal moo xam ni daal day créer finalement benn cercle très vicieux. Da ngay gis ni affaire yi bu xësee ba am rek am na yeneen yooy tegu ba cumulé woo mën na dem ba jur loo xam ni peut-être gënul. Donc ñu bëggoon am tamit seen avis sur li ñuy woowee ñun suñu jargon continuum violence yi lan ngeen ci xalaat yéen bu ñuy wax surtout bu ñuy nommer affaire féminicide yi di leen tudd dans les espaces comme ça lu ngeen ci xalaat. Ma jox Khayra. Khayra, je reviens vers toi. Hein? Tu y vas? Non, tu veux? Je m'en fous. Je vais encore le dire en français. Je suis désolée. Hein. Il y a beaucoup de choses que je vais pas arriver à dire en Wolof. Ça me permet de revenir sur ce que je disais tout à l'heure. Que le féminicide, pour moi, en tout cas, en tant que féministe radicale, c'est un génocide. Pourquoi c'est un génocide? Parce que ça commence par la petite blague à la con que va vous faire votre petit frère. Moi, je me souviens que mon petit frère, quand on était petit, on avait peut-être 6-7 ans, vraiment pas plus, quand je mettais des shorts, j'ai toujours été un peu ronde, hein. Voilà, j'ai jamais été la slim clean girl, machin, là, c'est pas moi. Et je passais beaucoup de temps sur mon vélo, à faire des activités, etc. Et mon petit frère, son grand plaisir, c'était de dire, quand je rentrais à la maison, et que je m'asseyais, c'est pousse tes jambons de mammouth. Bon, chez nous, on parlait français, hein, désolé. Mais pousse tes jambons de mammouth, madame. C'est comme si il disait que mes cuisses étaient aussi grosses que un mammouth. Est-ce qu'il y a un équivalent? Un zébu? Peut-être. Mais rien que cette petite blague-là est une blague sexiste. Tu peux me dire juste pousse-toi. Mais pousse tes jambons de mammouth. Le jambon de mammouth signifie que t'es grosse, tu prends trop de place, et un qualificatif qui est vexatoire. Et donc, vous allez prendre ça de votre frère. Vous allez prendre de votre mère, attrape tes cheveux qui sont en l'air. Moi, j'ai des cheveux de métis qui frisottent, qui bouclent. Dans un pays où il y a un taux d'humidité extraordinaire, c'est de fait, je peux pas les avoir lisses comme elle, quoi. Donc, vous allez vous prendre cette remarque-là. De mon père, je vais prendre, oui, mais quand même, Khayra, il faut mettre des boucles d'oreilles. Parce que quand même, tu viens d'une famille de bijoutiers, donc on n'a jamais vu chez nous des filles sans boucles d'oreilles. Moi, j'ai pas envie d'avoir des boucles d'oreilles. Pourquoi tu coupes tes cheveux? Parce que je sais mes cheveux. Tu ressembles à un garçon. Si tu continues comme ça, on va te prendre pour un garçon. Et pour vous dire, hein, il était tellement préoccupé qu'on ne me prenne pas pour un garçon, c'est lui qui m'a acheté les premiers talons. C'est même pas ma mère. Hein. Mais tous ces petits éléments-là, collés bout à bout, vous dégradent. Même dans une famille où a priori, ça devrait aller, ça vous dégrade au fur et à mesure, ça vous met à une place, ça amenuise progressivement votre place. La place que vous auriez pu prendre. Par exemple, vous allez voir que dans la circularité du salon, les garçons vont prendre plus de place que les filles qui vont être sur le côté. Et c'est exactement le même schéma que vous allez retrouver dans la rue. Quand un ministre passe, pas un ministre, les gens qui briguent les psychopathes qui briguent la présidence. Comment vous les appelez? Les candidats. Les psychopathes. Les candidats aux élections, quand ils passent dans les rues, vous voyez bien qu'il y a des haies de femmes et tous les mecs sont au milieu, soit autour de la voiture, soit sur la voiture. C'est que des gars qu'on voit. Mais sur les allées, c'est que des femmes. Donc vous voyez que tous ces éléments-là, au fur et à mesure, s'accumulent. Ce sont des petites violences, des micro-violences du quotidien, auxquelles on n'a pas le temps de faire tout le temps gaffe parce que on va pas réagir à tout. Sauf que le problème, c'est que le patriarcat, il compte sur le fait que vous allez vous essouffler, que vous allez vous fatiguer de répondre, que vous allez en avoir marre, que vous aurez l'impression d'être la rabat-joie de service, que vous allez avoir l'impression d'être toujours celle qui flingue les ambiances parce que vous êtes toujours en train de reprendre les gens, etc., etc. Jusqu'au moment où, on va accepter qu'on vous mette la main dessus. On va d'abord vous mettre la main sur l'épaule. On vous dit, ma fille. Et puis le ma fille, quand vous êtes ado, va descendre jusqu'à votre sein. Et puis le ma fille
va descendre à votre taille quand vous êtes jeune adulte, au travail, puis sur les fesses dans le bus, puis on va arriver à vous violer, puis si vous vous bagarrez trop, eh ben on va vous étrangler pendant l'acte. Et voilà, on a fini. On a fait le tour. Et en fait, le continuum des violences, il est là. C'est pour ça que tout à l'heure, je disais, c'est au quotidien qu'il faut déconstruire les éléments. N'ayez pas peur d'être une rabat-joie. Franchement, soyez la fille la plus chiante qui existe. La personne, elle ouvre la bouche, vous lui répondez sur le champ. Et soit il la ferme, soit il dégage. Mais il peut pas venir être là en train de vous dire oui mais quand même pour une fille tu fais pas ci, ah oui mais quand même jigende tey, ah oui mais quand même jigende xa, ah mais jigende muñ, ah mais quand même jigende comment neex lamiñ, etc. Non, tous ces éléments là ce sont des micro-violences qui permettent du coup d'en arriver là. Et c'est ça qu'on appelle le continuum des violences. C'est-à-dire que ça commence par une petite blague et ça finit par la mort. Et ça, il faut que vous ayez cet éventail-là en tête. Autrement, vous perdez de vue le projet politique du patriarcat qui est de vous tuer. Enfin, il n'en a pas d'autre. C'est de vous utiliser, comme disait Amisaro, c'est de vous utiliser, vous n'êtes pas indispensable, on vous tue, on en prend une autre. Et d'ailleurs, il y a une expression en Wolof qui dit, coudé, ñu lekk sa, je sais pas quoi, ñu suul la lekk sa xobala ñu suul la. Hein? C'est quoi? Si. Celle qui meurt, on mange ton tchèp à ton décès et on t'enterre. C'est ce que ça veut dire. Voilà. Coudé ñu reer sa ginnaaw. Mais très bien. Donc vous voyez bien que le monde continuera à tourner même après votre mort. Donc la seule qui peut faire l'effort de lutter pour sa propre vie en ayant conscience que la petite blague, c'est la blague de trop de toute façon, et que ça n'ira pas plus loin, parce que ce que vous visez, c'est de rester en vie. Vous ne visez pas de faire plaisir à votre père, le copain du père, le copain du boulot, etc., etc. Vous lui plaisez pas, tant pis pour lui. Il a qu'à regarder ailleurs. Donc voilà, ça c'est des choses qu'il faut que vous ayez en tête concernant la question du féminicide. Ne prenez jamais les infractions une par une, de façon séparée, comme elle nous a expliqué tout à l'heure, parce que ça c'est aussi une stratégie. C'est une stratégie pour que vous n'ayez pas en face de vous le projet. Voilà, merci. Merci beaucoup, Khaira, pour ces explications. On va sans plus tarder passer à Ami. Merci, Khaira. En fait, le continuum des violences, ça reflète une structure patriarcale persistante où les droits des femmes et des filles ne sont pas respectés et sont fragilisés à chaque étape de leur vie. Je prends un exemple. Ben xalé bu jigen bo xamni juddu na déclaré wuñu ko amul keuyit wala jang na mais déclaration baaxul état civil ma jigen xamna limay wax mu jang ba ci wara def examen entrée en 6e je pense keyitam baaxul mënul jang génné nañ ko école. C'est une forme de violence qu'elle est en train de subir. Bi mu génné école mënul jang yaayam ne ko nako jaayal ndox. Je parle de cas réel yo xamné dañ ko dund boutique de droit histoire bi mu dem di jaay ndox tap bi fi laal bi fi laal wéni yaangi nek jank de mais boy toy nga de ñu violé ko. Elle est victime de viol. Mu am dom. Bi mu amé dom famille bi né ki daf ñuy toroxal da fay saggi suñu sutura nañ ko may doomu ni jaayam ñu jël ko mayé ko mariage bo xamné buggu ko mu dem sey ak domam bi mu sey ak domam jëkër ji supporté wul dom ji mu jurul problème ya commencé xex xulo ba jëkër ji ray ko finalement dañ ko ray c'est maître Babou feu maître Babou mom mo ñu suivre lon cas bobu ça s'est passé à Diourbel. Je me rappelle bien de ce cas. Nous, quand elle a commencé à subir les violences dans le domicile conjugal, c'est là qu'on y parce que étape B fait que donc nous l'histoire am démé. Pour répondre à la question de l'interconnexion, bi nga xamné amna ci viol nga xamné moy arrivé à ces féminicides. Parce que chaque étape bu ñuy dund violence bobu rek dañ koy xép. Dañuy japp né jarul lijeenti. Amul kayitu juddu grawul jigen la jigen jangam warul sori nañ ko yobbu mu jaay wala nañ ko yobbu mu def ñaw
mu dem ñu violé ko foofu ñu ne ah ndogalu yàlla la mais nañ ko jël may ko kenn suñ ko mayee kenn ñu fàtte ñu jël ko maye ko kiñ ko may accepté wul doom ji mu àndaale ñu ne ah garaawul mën nañ jël doom ji sax yóbbu ko ci maamam comme ça sëyam neex foofu la affaire bi ñëwee ba dee am ci. Et à chaque fois moi dans les boutiques de droit dama daan wax jigéen ñi violence cycle la day commencé ci nga wax ñu ciipatu la nga bàyyi mu jàll parce que amoo moyen pour bañ a bàyyi mu jàll. léegi da koy wax à chaque fois que est-ce que jigéen ñi am nañ moyen xeex violence yooyu parce que damay bàyyi ma jàll ndax bugguma dem boole su ma boolee ñu ne ma doo sëy kat waaye sama sëy bu ci tasee fu may dëkk awma fu ma nekk te rus naa dellu ci koñ ba tey ciipatu suba ñu saaga la ginnaaw suba ñu mbéj la ginnaawaati suba ñu jël bant rido parce que gis naa koo xam ne bant rido lañ ko dóoree ba toj bët bi ginnaawaati suba ñu damm loxo ba beneen yoon dañ lay dóor loo xam ne sa bopp lay toj nga dee donc affaire yi dafa am interconnexion yoo xamante ne c'est des violences man j'appelle quelques-unes des violences institutionnelles parce que cas bi ma wax léegi état civilu xale boobu état moo waroon def toutes les mesures qu'il faut pour xale boobu ñu déclarer ko mu jàng parce que état du Sénégal moo ne je pense que loi 2007 moom moo ñëw waxaat ci dañu ne xale yi dañu war a jàng de 6 à 16 ans te seen jàng dafa war a gratuit mais pour mu jàng il faut mu am këyit amul këyit ñu seetaan ko muy jaay ndox ñu seetaan ko xale bu ndaw le travail des enfants c'est interdit mu jaay ndox viol fekk ko ca mu am ca doom ñu mayee ko doomu nijaayam supporté wul doomam ba histoire am ci ba mu dee man je qualifie ça de violence institutionnelle et sociale donc interconnexion boobu nga xamante ne am na ci ñun dañ ci war a bàyyi xel parce que bu ñu jël benn violence comme fait isolé amul benn boo xam ne fait isolé la bu nekk rek am na boo xamante ne moom la connectel te suñu ko toppee ci pandaw ba fu muy mujjee ci jigéen ji rek lay bon soit day terminer par les féminicides wala mu terminer ak catastrophe yoo xam ne kenn mënu ko xam donc c'était pour man c'est important ñuy bàyyi xel ci interconnexion boobu xam ne am na ci violence yi te loolu daf ñuy ramener man en tant que juriste ça me ramène aux droits humains les caractéristiques yi nga xam ne dafa am interconnexion et tout à l'heure je disais à Wasso droit boo ko waree exercer ngay ut autorisation ce n'est plus un droit. Tout à l'heure, Madigen a parlé de l'autorité parentale, puissance paternelle, résidence, domicile conjugal. Mais à chaque fois, avec exception, moi, il y a des juges qui demandent autorisation. Djangi, beaucoup de soxla autorisation pour ñu la mën nga jangi da ngay dem inscrire nga jang faju da ngay dem faju mais droit boko waré exercer nga dem ci juge bi mu jox la autorisation ce n'est plus un droit parce que un droit s'exerce librement. Merci beaucoup Ami. Merci. Je pense que précision yi am na solo dañu bëggoon jàll ci beneen question bu xam ni cette fois-ci dafay concerner mouvement yi wala nit yi nga xam ne ñooy porter lutte yi nga xam ne dafay jëm ci contrer les féminicides parce que aujourd'hui gis nañ ni par exemple les mouvements féministes dañ leen di attaquer des fois la façon dont ils sont présentés au niveau des médias c'est problématique c'est péjoratif jàpp nañ ni xeex yi ñuy xeex c'est pas des combats du ay vrai combat wala jàpp nañ ni cause yi ñuy défendre du ay vrai cause donc aujourd'hui aussi de la même façon da ngay gis ni médias yi je pense que politique publique yi moom wax nañ ci ñoom lu bari mais médias yi spécifiquement da ngay gis ni ñoom soofantal boobu ma doon wax ci njàlbeen boo xam ne dañ koy soofantal lutte yi nga xam ne ñu ngi koy def autour des féminicides parce que aujourd'hui Sénégal on a quand même ay mouvements yoo xam ne ay nit yoo xam ne ñi ngi jóg di xeex pour que les choses changent mais à chaque fois on voit qu'il y a une forme de disqualification aussi qui est là une disqualification qui est à la fois institutionnelle mais surtout médiatique parce que ñu bari aujourd'hui médias yi la ñuy gën a jox bopp médias yi lu ñuy wax moom la ñuy déglu contenu yi médias yi joxe dañ ciy bàyyi xel bu baax présentation yi médias yi def dañ ciy bàyyi xel donc on se disait justement aujourd'hui bu ñuy wax rôle boo xam ne médias yi war nañ ko jouer aujourd'hui bu ñu doon def reconfiguration seen rôle si ñi nga xam ne en tout cas ñi ngi ci ñi ngi koy xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy travailler autour des luttes contre les féminicides lan mooy seen xalaat
xam nañ ni moom am na rôle bu mu joué wax nañ ci largement politique publique ak médias yi mais médias yi spécifiquement tey buñ leen doon wax rôle bi ngeen war a jouer ça serait quoi pour vous? Merci. Merci Awa. Alors peut-être que c'est par déformation professionnelle que Ami a beaucoup insisté sur les situations qui ont trait à la famille, au mariage. Bon, j'en ai parlé aussi au début. Mais en fait, ce dont on parle, ne le prenez pas que dans ce contexte-là. Il est dans tous les contextes, que ce soit le contexte familial, mais le contexte professionnel aussi. Les médias, c'est une profession qui est organisée sur le modèle patriarcal aussi. Ceux qui détiennent les médias, c'est des gens qui ont du fric. C'est des bonhommes, même au Sénégal. Ceux qui, d'ailleurs, vous aurez bien remarqué qu'en ce moment, on est en train de courir derrière quelqu'un. Il y en a qui ont été révoqués, je sais pas quoi, etc. Parce qu'il y en a un qui s'est barré et qui passe son temps à tirer sur le camp adverse. Donc vous voyez bien que c'est une histoire de mec. C'est pas une histoire où on est invité, où on est attendu. Donc, pourquoi on s'imagine qu'on va être traité avec bienveillance par les médias, ou que nos problèmes vont être adressés gentiment par les médias parce qu'on est mignonne? Bah non, non. Ils vont pas être adressés, et en plus dans l'ère du temps actuel, ils ne seront plus adressés. Et vous allez voir que plus on va aller, plus la possibilité de s'exprimer va être restreinte, et donc il faut trouver des moyens alternatifs de parler et de créer. Alors, bon, elle est pas là aujourd'hui, mais Maïmouna a par exemple une chaîne, et donc de créer ces chaînes, de créer ces espaces où on va pouvoir parler, où on va pouvoir faire circuler l'information par les médias non traditionnels, puisque ceux-là sont détenus par les hommes, et ceux-là permettent ou non d'être bien vus par un gouvernement ou par une politique, etc. Et aujourd'hui, la politique, le projet a été clairement annoncé et clairement dit. Le Premier ministre s'est agacé qu'on politise la cause des femmes. Or, le projet féministe est un projet politique qui adresse la cause des femmes. Donc nous, c'est excitant. Enfin, je pense qu'il faut quand même qu'on prenne acte de ce qui a été dit et qu'on le comprenne correctement, et qu'ensuite on trouve des méthodes alternatives. Donc nos médias, nos réseaux, etc., qui vont nous permettre d'adresser ce problème-là. Mais qu'on ne se fasse pas d'illusions non plus. On est les méchantes de l'histoire. On est les méchantes de l'histoire parce qu'on met en avant, on met en exergue, on met en évidence, on parle, etc., du projet du patriarcat, et on le dévoile, on le met à nu dans l'espace public. Donc forcément, on va polariser toute la violence, on va polariser tous les fantasmes violents. Et les fantasmes qui vont être à la base des agressions dans le cyberespace, des agressions physiques, des petites phrases, etc., des interdictions de passer par ici, d'avoir tel ou tel poste, etc., sont des fantasmes masculins. C'est pas ce que vous êtes. Donc, alors tout à l'heure j'ai dit qu'il faut faire la distinction entre ce que vous comprenez intellectuellement et ce que vous ressentez. Là aussi, il faut disjoindre en fait le discours. Vous n'êtes pas ce qu'ils ont dit. Ce qu'ils ont dit, c'est comment ils s'imaginent que vous êtes. La féministe qui baise à droite et à gauche. Bon, ben moi, je lance un appel. S'il y a une liste, inscrivez-vous, parce que j'ai pas le temps. Donc, c'est un fantasme masculin. Si jamais les autres avaient tous leurs droits, elles seraient comme Khayra, elles s'envoieraient en l'air partout. C'est pas vrai. Si jamais on leur donnait tous les droits, elles viendraient nous mettre tous en prison. Bah ouais, mais en attendant, c'est vous qui le faites. C'est de la projection, c'est un mécanisme psychique qui vise à étaler dans l'espace public ce qu'on n'est pas capable de se reconnaître à soi-même et de traiter. Donc vous faites l'objet, dans les agressions que vous subissez, de tout ce que ces bonhommes-là ne sont pas en capacité de traiter. Ce qui veut dire implicitement que vous êtes plus intelligente qu'eux. Donc, n'allez pas dans leur sens. On vous insulte, etc. Alors, tout à l'heure, Ami rappelait les propos de Leïti. C'est fatigant de pouvoir traiter tous ces éléments-là, etc. Alors, il y a plusieurs stratégies. Vous pouvez ignorer, vous pouvez répondre à certaines choses, vous pouvez répondre de façon groupée, vous pouvez faire comme s'ils n'existaient pas, vous pouvez ne pas relationner avec eux. Il y a plein de stratégies féministes qui permettent de faire baisser la tension
sur vous et de continuer à faire ce travail-là, d'informer, de donner de donner les bonnes informations, de déconstruire un certain nombre de choses, de construire des lieux, de construire des communications, etc. Vous avez les compétences. N'oubliez jamais que même si on ne vous donne pas une chaise à la table des négociations, ramenez la vôtre, passez par la fenêtre, asseyez-vous. Ou créez votre espace. Et vous prenez la parole. Merci beaucoup Khaira, je pense que appel bi fort na manam même fuñ ñu woowul sax nañu xëcc suñu chaise ñëw toog bokk ci wax ja quitte même à ce qu'on passe par la fenêtre nañ ko def. Et je pense que comme elle dit tout passe par des stratégies, des j'allais même dire compromissions des fois avec certaines situations. Et justement, Ami, qu'est-ce que tu en penses sur le rôle des médias? Qu'est-ce que les médias devraient faire et où je sais qu'on ne doit pas attendre grand-chose d'eux, mais au moins, qu'est-ce qui pourrait être reconfiguré pour qu'aujourd'hui, qu'il y ait une priorité autour des luttes qui vont essayer de contrer les féminicides? Merci beaucoup, Awa. Heureusement que tu as parlé des luttes. Man média yi en tant que ku nekkoon chargé de communication fenn à GIES pendant 10 ans, man je dirais que on peut pas faire notre travail, susciter l'adhésion sans les médias. Man loolu laa gëm. Mais quels médias? ñoom la ñuy demal. Je parle sous le contrôle de Khady Sakho, elle est journaliste, elle est de l'APS. Médias yi buzz bi mu xew ba léegi ñun dañu am problème pour suñu message yi jàll buzz bu mu xew ba léegi. Moi je me rappelle quand j'étais à la boutique de droit de Pikine, chaque 3 mois je sortais les statistiques def benn genre petit point de presse avec les médias. Début bi cas yi da doon bari ci Paris. Am benn moment cas yi xaw a wàññeeku naturellement parce que violence yi noonu lay def day am benn moment mu kii ñun ñi nekkoon ci boutique yi xam nañu comment ça se passe parfois. Mais benn jour dama génne statistiques yi médias yëpp découragé comme dañ ma miin ñi ma ci miin ne ma mais cas yi wàcc na de lii du am buzz parce que cas yi dafa ndaw ma ne ah lii de mooy réalité bi cas yi lii la fi am lii moo fi am. Beneen bi mooy quand tu appelles la presse pour parler des choses qui concernent les femmes dañ lay wax su événement politique amee sa information du jàll parce que politique bi la nit ñi di déglu mooy jaay loolu lañ lay wax yenn médias yi. Je me rappelle mus nañ def benn événement ma gis benn organe de presse bu mag pour ñu collaborer ak ñoom bi ma présenté programme ba pare le patron m'a dit kon affaire bi amul sabar déedéet. Amul artiste bu am buzz buy ñëw déedéet amul leen benn victime boo xam ne day ñëw wax ñu kii ko mu jooy affaire yi ma ne ah déedéet amul de ay panel la mun ci Ami loolu amul buzz loolu du indi xaalis kon ñun duñ ko mun couvrir comme ni ngeen ko bëggee. Là c'est le traitement médiatique même loolu ça ne nous concerne pas de mais médias yi ñoom ci société bi la ñu bokk parce que ñoom aussi dañu am lu leen warloo. Tay bu ñu titré Madiambal Diagne mooy actualité mais ça va mais bu ñu titré benn féminicide ñëpp ay romb ne ay waay li metti na de ay waay ki yàlla na ko yàlla yërëm dee bi metti na dem seen yoon. Ça suscite pas la discussion te ñoom li ñu bëgg mooy luy jaay seen journal luy andi wax su ngoonee ñu def ay plateau ñu toog waxtaan jaar na fii Paris la jaar vol bi la jël peut-être loolu la ñuy amee ñoom ay vues. Donc loolu c'est un fait qui est là. Maintenant en ce qui concerne peut-être ñi nga xam ne ñoom ñooy porteuses de ces luttes comme ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ci nekk c'est de bonne guerre que ñi nga xamante ne ils s'opposent à nous ñu am ay alliances quelque part ñoom tamit pour am seen visibilité. Et je disais l'autre jour ci benn rencontre régionale je disais que ñi nga xam ne dañu compte suñu lutte ñun fu ñuy amee 1 milliard ñoom ñu ngi ci 5 milliards et personne ne s'intéresse à ce que ñoom seeni milliards fu muy jóge on les légitime fan lañ koy jëlee parce que ñoom dañuy yàq ci ñun lu ñuy def ñoom yàq la ñuy def te yàq moo gën a gaaw defar. Tey da ngay ñëw toog rek ne Ami Sakho mii di wax avortement médicalisé je l'ai vécu ñëpp xam nañ ko
kii di wax avortement médicalisé dem na fi Rwanda ci benn conférence boo xam ne ka mu dendal kooku jigéen boo xamante ne la jigéen góor la ñoom Ami Sakho ñoo signé ne ñoom seen biir dëkk bëggatuñu jigéen am fa doom. Moi je l'ai vécu personnellement boo xam ni média moo ko def média boobu tëbul rek def ko de dafa am ñu mu lëkkaloo ba mën a def loolu parce que ñi mu lëkkaloo loolu moo leen arrangé qu'on décrédibilise ñi nga xamante ne ñoom ñooy porter ces combats loolu moi je pense que on est préparé à ça. Maintenant comment contourner parce que si on les suit ci seeni logique man cas boobu bi mu xewee nous on n'a pas répondu sur le champ parce que on se disait dañu bëgg a dévier ñun fi ñu jëm après on va se focaliser Ami Sakho am na jëkkër amul jëkkër maamam la dëkkalul maamam dafa am xaj dafa def nii si débat boobu la ñu nekk ba le message sur l'avortement ça va pas passer donc ñun pour ñu contourner loolu il faut qu'on soit très stratège pour bañ a dem si seen terrain boobu mais pour man ñun aussi on a le droit d'avoir nos canaux de communication quand je prends Warkha TV am nañu ñun tam suñu média féministe quand je prends Jigéen TV am nañu suñu média féministe loolu dañ koy am en parallèle ak seen média yooyu ñu am nga xam ne ñun dañ koy buuxante ak ñoom force dañ fay dem man je disais média bu ma xam ne population bi dañ koy déglu dama fay dem quand j'étais chargée de communication dama fay yónni sama waa organisation parce que man population bi damay wax ak ñoom am na benn média boo xam ne day def émission bu ñëpp di déglu ñu invité ma dem rajo la question ne les intéresse pas mais amoon nañ benn cas boo xam ne il fallait ñu ñëw wax ci man bi ma demee kii animé daa tëdd ci table bi nii dafa tëdd parce que ça l'intéresse pas mais man damay wax foofu na tëdd na nalaw na sukuraat damay wax parce que des milliers de femmes suñu xëyee dañuy taal seen téléphone di déglu média boobu man damay wax parce que message bi ñoom laa bëgg ñu dégg ko loolu aussi je pense que li Xayra di wax dañuy jaar fenêtre dugg toog ci table bi jël micro taal wax nit ñi dégguñu parce que ñun suñu message moo ñu intéressé mais su nekkee ñun aussi dañu nekk dans cette dynamique de dire que non média bi man média bu ñu mus a soxla bu nekkee mën nañu passer suñu message dañuy dem dañuy wax parce que on va pas laisser le terrain vide ou bien le terrain inoccupé par ñun ñeneen ñu occupé ko saa suñ ko defee suñu message du musa jàll et on va pas réussir à ce que les populations en tout cas les autorités ñi nga xam ne dañu war a jël ay mesures ñu jël mesures yooyu donc médias yi moom loolu laa ci amoon lu ma ciy wax. Merci Ami. J'imagine que le public voilà a envie aussi de dire quelque chose donc on va boucler avec la dernière question. Khayra, en quoi les féminicides aujourd'hui peuvent vraiment constituer un moyen de contrôle social exercé sur les femmes, un contrôle social mais vraiment coercitif exercé sur les femmes? Merci. En fait, on l'a dit en filigrane depuis tout à l'heure, l'idée, le féminicide est dans l'idée du continuum des violences, une des stratégies qui est mise en place par le système patriarcal pour contrôler, pour pouvoir, tout à l'heure Ami l'a dit, instrumentaliser, objectaliser, user, détruire, etc. les femmes, dans le but de continuer à faire grandir le pouvoir masculin. Et le meurtre, parce qu'en fait c'est pas comme on a dit que le féminicide c'est un continuum, l'acmé qui est le meurtre, le viol des enfants, la pédophilie, c'est pour ça que tout à l'heure au tout début je disais que je travaille essentiellement sur la pédophilie, mais on peut le rentrer sous le chapeau des féminicides. C'est aussi une manière, non pas seulement de s'attaquer à la victime qu'on a en face, mais c'est de s'attaquer à nous toutes. C'est-à-dire... Non, c'est elle qui parle. C'est la chef qui parle. En fait, ça permet de faire peur. C'est-à-dire que le meurtre, le viol, l'acte de pédophilie ne concerne pas seulement celle qui est décédée, celle qui est violée ou l'enfant
son enfant qu'on a attaqué, ça nous concerne toutes. Si on n'était pas effrayés par les derniers meurtres qui ont eu lieu au Sénégal, avant le passage du questionnaire pour savoir ce qu'on voulait comme thématique, on n'en aurait jamais parlé. C'est parce que certaines ont eu peur, ont rempli le truc, parce que l'homme, on l'ignore à un moment donné. Mais c'est le but. C'est-à-dire que, au-delà de tuer et de sacrifier une personne, c'est vous dire, la prochaine, c'est vous. Et vous allez sortir d'ici. Voire même, vous n'allez même pas sortir. Restez ici. Vous allez voir qu'à un moment donné, on va vous dire, ouais, t'as pas le programme, parce que je sais plus les activités qu'il y a. Mais parce que tu sais pas lire, tu sais pas télécharger un truc. Débrouille-toi, en fait. On va vous dire, oui, bon, écoute, c'était intéressant, mais là, il y a mon match de foot, là. Bah, tu te casses. Mais moi, je suis sur mon truc qui m'intéresse. Donc, le patriarcat va reprendre ses droits. Là, il nous a laissé un peu d'espace pour venir parler et pour faire des discussions entre nous. Mais dès l'instant où on va poser le micro, le patriarcat, il reprend son job. Hein. Et donc, tous ces éléments de violence vont être liés au fait de pouvoir faire de vous ce qu'on veut, de bons petits soldats. Ne va pas ici, parce que si tu vas ici, je ne parle pas d'un service en particulier, mais ne va pas dans tel service de médecine à Dakar, parce qu'on sait que le chef de service et ses collègues violent toutes les étudiantes de médecine qui passent par là-bas. Ne va pas dans le service, ne va pas dans le bureau du juge untel, parce qu'il va regarder tes fesses. Ne va pas, ne t'enferme pas avec un mec, avec un professeur d'université à la fac, parce qu'il va te violer. C'est connu, tout le monde le sait, mais personne ne le dénonce. Et en fait, c'est là que ça devient du contrôle. Ça devient du contrôle pour celles qui ne sont pas encore mortes, qui ne sont pas encore violées, qui sont pas... parce que ça introduit à l'intérieur de vous une potentialité. Et rien que cette potentialité est une charge mentale du quotidien, est une charge mentale que vous traînez tous les jours, est une charge mentale que vous traînez dès le moment où vous vous réveillez, au moment où vous allez vous coucher. Moi, je me souviens avoir dit au directeur de l'école doctorale de droit dans laquelle je suis, enfin de l'époque, on avait une conversation comme ça, enfin on venait de se connaître, je le connaissais pas plus que ça, donc je m'étais habillée un peu jusque-là, en me disant, au cas où. Et donc on a cette conversation ce jour-là, et à un moment donné, je me sens assez détendue pour lui dire, mais prof, moi j'ai réfléchi avant de venir, hein. Je vous connais pas, je sais pas qui vous êtes, je connais pas votre réputation, j'allais pas venir habillée avec quelque chose où il y a une ambiguïté quelconque. Bon, ça veut pas dire que ça va les arrêter, hein. Mais moi, dans ma tête, j'essaye de trouver un truc contraphobique. Et le truc contraphobique, c'est, ah bah écoute, je suis globalement couverte. Donc a priori, je devrais pas être intéressante. Et je vais être un peu chiante, être bête et méchante sur mon truc de droit, etc. Je vais pas avoir une parole de travers. Mais rien que de réfléchir à ça, ça bouffe du temps et de l'énergie. Et en fait, c'est là que le contrôle arrive. Et c'est là où vous êtes façonné de l'intérieur par cette peur que quelque chose puisse vous arriver. Pareil pour vos filles. J'ai ma nièce qui est dans la salle, mais je lui ai fait une liste de choses à ne pas faire avant qu'elle arrive à Dakar. Hein. J'ai dit, alors ça, c'est pas possible. Ça, tu mets pas ça. Ça, tu t'habilles comme si. Tu vas pas à tel endroit. Tu ne restes pas toute seule. Est-ce que tu es sûre que tu veux venir à Dakar? Elle est là. Donc, a priori, ça va. Mais c'est une charge que vous avez de façon permanente. Merci beaucoup, Khaira. Ami? Merci, Awa. Bon, sans que je pose la question, automatiquement, damay reprendre Warha. Parce que le contexte que nous décrit, ça va nous assigner au silence. Si nous topé, on va nous assigner au silence. Ouais, on va nous assigner à l'inaction. Je pense qu'on a vécu des cas, c'est des situations qui ont été créées, qui ont fait que les féministes, les défenseurs, à un moment donné, on était au devant de la scène par des attaques, par le barrio à un moment donné, qu'on le veuille ou non, ça ralentit nos actions. Forcément. Forcément. Te lolu, limi andi moy ralentissement bobu ci suñuy
action si suñuy wax parce que y en a qui après des attaques ak lépp mun nañu tenir continuer avancer mais tam damay faral di wax njëriñ loo fekkee tamit on est plus utile dehors que ñu dee wala ñu nekk fële et tout le temps quand je blague ak ñoom libé je leur dis yéen moom mun ngeen dem man ma nekk ci biir di lijjanti c'est juste pour vous dire que loolu nu muy yàqee suñu liggéey c'est tellement important que ñu bàyyi ci xel mais non seulement ñun suñu bopp suñuy famille tout le monde moi je me rappelle quand j'étais attaquée par Xalaat TV Leyti xawma ñaata la doon perdre par jour ci wooma ami yaa ngi ci jàmm ami mbaa attaqué wuñu la ami bul génn wóorul dañ lay xàmmee d'abord soo xëyee woote ça veut dire que loolu woo bi ñu ma doon woo noonu ça pouvait servir à autre chose boo xam ne mënoon nañ ko def pour le bien des femmes mënoon nañ ko def pour faire avancer les choses mais seen xel moo ngi ci ñun et les gens lii parce que lii mais en dehors de ñun nos personnes mais l'environnement n'est pas propice l'environnement n'est pas favorable da ngay dem ba bu nit ñi bëggee wax ci loolu dañ koy xoolaat et ce qui s'est passé à un moment donné si vous vous rappelez bi problème mu genre posé woo genre lii la genre lee la genre lii la mais am na benn organisation bu doon organiser benn activité banderole la takk bu am genre mais dafa am ñu dem foofu attaquer leen ne genre affaire góor jigéen la activité boobu dañ ko yàq alors que c'était des millions qui ont été dépensés pour tenir cette activité ñu dem yàq ko dagg banderole bi xotti ko ne ñi affaire góor jigéen la ñuy wax am ñoo xamante ne dañuy dem defi benn activité am ñu toog di leen xaar pour bu ñu génnee ñu attaqué leen est-ce que ñun dinañ demati activité boobu non duñu fa demati ça veut dire que impact bi muy am si ñun ñi nga xam ne ñun ñooy les militantes mais si environnement bi nga xamante ne environnement boobu ñun si la ñuy évoluer on a besoin d'avoir un environnement favorable boo xamante ne moom mooy nekk ak ñun pour ñu am ñu atteindre les objectifs qu'on s'est fixé maintenant loolu su amul soit ñun on est assigné au silence pour reprendre warxa wala à l'inaction wala au ralentissement wala à l'orientation quand on a eu le nouveau gouvernement l'analyse qu'on a faite mooy bon nous on pense que ils sont pas trop favorables sur les droits des femmes nous qui travaillons sur l'avortement médicalisé spécialement mais on a revu nos stratégies on a revu parce que il faut retourner en arrière parler aux autorités kan ngay waxal il faut faire un profilage il faut faire un lobbying il faut xool fii des années de lutte dañ leen di delloowaat ci table bi réfléchir waat nan ngay waxee nii kan ngay gis tu passes par qui tu parles à qui ban formation ngay def ban lii ça c'est à la fin on est dans un éternel recommencement parce que on a commencé avec la 12e législature 13e ñëw 14e ñëw 15e ñëw te ku ñëw tu recommences pourquoi tu recommences parce que il y a des choses qui se sont dites parce que il y a des choses qui se sont passées la presse en a parlé l'opposition en a parlé il faut revoir tes stratégies parce que tam ce qu'on est en train de faire en dehors de notre militantisme c'est un plaidoyer qu'on fait c'est de la communication qu'on fait c'est de la sensibilisation qu'on fait loolu yëpp boo koy def da nga koy adapter sa contexte maintenant sa contexte bi nag su dee moo raw melax day dem rek di changer comme caméléon tu es toujours obligé de s'adapter au contexte et ça peut te faire perdre du temps de l'énergie et puis mën na nekk loo xamante ne daf lay delloo ginnaaw donc c'est toujours mettre en place des stratégies faire des réflexions faire des orientations sinon tu ne réussis pas à atteindre tes objectifs. Merci beaucoup Ami je pense que finalement on est en train de parler de contexte coercitif contexte yi ci boppam sax ñooy dem ba dafa am benn tënk boo xam ne dañ koy tënk à la fois lutte yi mais également ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre tout ce qui est droits humains wala droits des femmes
Et aujourd'hui, on remarque un phénomène un peu spécifique, c'est qu'au niveau des organisations, même internationales, qui travaillent sur les questions de genre, je pense qu'aujourd'hui, beaucoup sont en train de faire attention parce que justement, il y a un contexte qui est là, qui est fait comme tel. On a beaucoup de diabolisation concernant le genre, concernant les stratégies féministes et que finalement, ces organisations aussi qui travaillent avec ces mouvements-là sont en train de se réadapter, de faire vraiment des opérations de reconfiguration dans leurs interventions pour ne pas être attaqués. Donc, coercition, mom, quel que soit alpha, on sait que ça freine. Ça freine pas mal les mouvements et ça puise les énergies aussi. Et que finalement, on va vers des formes d'épuisement, voilà, du militantisme. Légui nak, xayra da melni amna lo bëggoon sànni de 3 secondes, c'est possible. Okay, 3 secondes, ça fait 3 secondes. En fait, non, c'est que ce que tu disais était hyper important et ce qu'on voit pas, c'est que ça se passe à plusieurs échelles. C'est le terme de collusion en droit. C'est un terme qui est, enfin d'ailleurs, je pense que c'est souvent en droit des affaires qu'on l'utilise, mais c'est quand deux parties vont s'arranger pour mener une action. Alors cet arrangement, il peut être il peut être réel et il peut être implicite. Au niveau national, enfin même au sein même des organisations, il peut y avoir des collusions entre un tel et un tel. Ils sont cousins, ils sont frères, ils sont machins, etc. Et il y a des endroits où ils se parlent et où on n'est pas. Et ils vont vous dire oui, oui, oui. Ils vont aller chez leur maman parler avec leur frère. Le grand frère va dire au petit frère tu fais pas. Il va revenir torpiller votre truc. Il y a des collusions entre des associations et des partenaires. Des collusions entre des associations et le gouvernement. Des collusions entre le gouvernement et les partenaires. Des collusions entre les partenaires européens contre les partenaires, enfin les partenaires du Nord global contre le Sud global, des épistémicides, etc. On se met d'accord pour flinguer des choses à des étages différents. Donc il faut toujours, dans les analyses de ce contrôle coercitif, ne jamais perdre de vue les emboîtements des métacadres. Et en fait, de voir à chaque fois que quelque chose vous bloque quelque part, il y a quoi autour? Le niveau au-dessus, il est où? Il y a quelle collusion en plus haut, etc., etc., pour que quand vous faites une stratégie, vous dépensez pas autant d'énergie, comme dit Ami, à essayer de vous battre contre des gens qui vont ralentir vos trucs, voire qui vont faire preuve d'une inertie exceptionnelle. Même les mélancoliques sont pas capables pour ne pas que ça passe. Et ça, on l'a eu au gouvernement passé. Et là, ce gouvernement-là, il ne se cache même pas. Merci beaucoup Khayra. Je pense que légui nak mën nañ jox parole bi public bi bu ngeen d'accord au moins est-ce que ñu mëna réagir on va faire 10 minutes modeste 10 minutes tout na de 10 minutes tout na de il paraît que le temps est patriarcal aussi. Ok. Est-ce qu'il y a des personnes qui voudraient prendre la parole? Est-ce que amna ñu bëgg wax joxe sen xalaat ci liñu fi wax wala poser question wala démonter carrément tout ce qu'on vient de dire là? Fallait amna ñu bëgg wax. Waaw. Fi amna. Ouais, bonjour Khayra, bonjour Ami, et merci pour vos interventions. Peut-être avant de poser ma question, en fait, on sait que pour lutter efficacement contre les féminicides, une dimension importante, c'est d'être en mesure, en fait, d'en comprendre la mécanique. Et il y a dans plusieurs pays où il y a des réflexions et des analyses hyper approfondies qui ont été menées, notamment avec des unités médico-légales, des médecins légistes aussi, pour documenter en fait les causes, les contextes, les récurrences. Et c'est des analyses qui permettent aussi de mettre en lumière, par exemple, le fait que le moment où les femmes en fait font le plus preuve d'agentivité, le moment en fait où elles veulent partir, c'est les moments en fait où elles sont le plus exposées en fait au féminicide. Et du coup, ma question, c'était de savoir si, est-ce qu'au Sénégal,
il existe des manières en fait de systématiser aussi, de faire remonter ce genre de données, et si oui, de quelle manière en fait c'est pris en compte en fait dans des réponses publiques. Bon, il va falloir que je prépare mon jury quand même parce qu'il faut que je me souvienne des questions. En fait, si tu veux, en écrivant, en prenant mes notes, en fait, je pensais à une chose, c'est l'autopsie psychologique. C'est vrai qu'au Sénégal, autopsie psychologique, personne ne connaît. On connaît l'autopsie, médico-légale, physique, pour connaître les causes de la mort. Et si les causes de la mort questionnent, ça va faire l'objet d'une transmission. D'un signalement au procureur. En revanche, l'autopsie psychologique, elle consiste à, après la mort d'une personne, essayer d'aller enquêter sur son environnement, etc., évaluer s'il y avait une dépression ou pas. C'est aussi lié à ce pourquoi elle avait été mise en place au départ, c'est sur la question du suicide. Et en fait, c'est très intéressant parce que on n'en a pas parlé là depuis tout à l'heure, mais certains suicides de femmes sont des féminicides. Certains meurtres de filles sont des féminicides. C'est-à-dire que, par exemple, quand un père fait massacrer sa fille par les frères, parce qu'elle est sortie, et qu'elle en meurt, et il y en a une qui est morte il n'y a pas très longtemps, une gamine de 13 ans, c'est un féminicide. Mais si tu veux, si on n'a pas la bonne définition qui correspond à notre contexte, on ne peut pas mettre en place la bonne méthodologie. Ça, c'est première chose. Et donc, il faut qu'on prenne le temps, et c'était pour ça que je faisais l'état de la question. Il n'y a pas de définition pour chez nous. La définition qu'on a de fémicide, qui a été traduite aux Nations Unies par féminicide, n'est pas opérante chez nous. Elle est opérante en contexte hospitalier. Donc il faut qu'on ait quelque chose chez nous, et qu'ensuite qu'on développe une méthode. Et c'est pour ça aussi, et que ça intéresse les gens. Et c'est pour ça aussi que du coup on n'a pas de chiffres. On a très peu de chiffres. Ce que Ami Sakho a proposé, c'est ce qu'on a relevé. Mais des chiffres nationaux, il n'y en a pas. Et tu peux chercher où tu veux, sur toutes les bases de données. Je les ai cherchés, je ne les ai pas trouvés. Merci beaucoup. Voilà, merci, Awa. Ami, merci ak Khayra, c'est une présentation, machallah. Man, Ami, dama doon demander, est-ce que tamit quelque part féminicide amul complicité jigéen ñi? Parce que fu ñuy waxee ne jigéen bi lu tax deful nangam jigéen ñi ñoo fay jiitu ñooy njëkk a wax déggalul jëkkëram dafa dëgër bopp parce que gis nañ loolu fekki nañu ay dëj yoo xamante ne dañu rey nit ki mais ci suuf da ngay dégg ñuy wax naan ku dëgëroon bopp la dafa daan xëqanteeg jëkkëram dafa est-ce que loolu tamit benn côté ñun jigéen ñi cautionné wuñ ko parce que benn li tax may wax loolu dafa ma rapidement dafa am femme boo xam ne day jaay jën te que ñëpp xam na ne kuy jaay jën heure yi muy jóg 4 heures du matin muy daw di dem jëkkëram liggéeyul cas social bi ngay wax noonu jëkkër ji liggéeyul da doon liggéeyatul moom mooy joxe dépense bi mooy def lépp mu ëmb wasin ngénte boppam bi mu ngéntee boppam ba pare mais mu jël xaali nattam yi mu teggi ñëpp xam nañ jaaykatu jën dañu am natt yu bari yi ñuy yore mu teggi nattam jox yaayam ne ko dama bëgg jàppale ma jënd ci terrain mais ci guddi googu la ko jëkkër ji dóor ba gaañ ko ak complicité njëkkeem ak gorom et vous voyez te pourtant jigéen la bu doon daw di daan dooleem te mujjul fenn lu dul fase nañ ko dem na yoonam waaw léegi ñun jigéen ñi est-ce que ñun tamit cautionné wuñu ci lu gën a bari waxuma ñooy rey mais bokk nañu ci ñi koy cautionné. Je vous remercie. Merci Badiane Alimatou. En fait complicité boobu man ni ma koy analyser mooy seen frère jàpp nañ ne femme boobu bu fa nekkatul moo xam mu tas moo xam mu dee dinañ am loo xam ne ñoom doonuñu ko woon am ci seen frère boo xoolee rivalité yi am ci sëy yi am ci njëkke ak beneen njëkke li am ci goro ak beneen goroom yooyu yëpp système sénégalais bi ni ñu ko construire moo tax ñun ñëpp dañu jàpp ne enjeu bi góor la mooy li ñoom Xayra di wooyee parfois pygmie tooñ affaire donc ñun ñëpp on est des victimes parce que ñun ñëpp jàpp nañ ne enjeu bi góor la moo xam sa frère la moo xam sa nijaay la moo xam sa jëkkër la moo xam lu mu mënta nekk yow aussi parfois
inconsciemment tu penses que jigéen bi bu fi nekkatul yow ci ngay am ni nga bëggee ci sa frère bi ci ngay am ni nga bëggee sa jëkkër bi ci ngay am ni nga bëggee sa papa bi en réalité sororité bi ñuy wax sax souvent ñun ñëpp dañuy toog ne non jigéen ñi duñu jàppalante jigéen ñi ñoo gën a mën jàppalante jàppalante mais comme li ma waxoon sànq ñun sax ragal nañu dénoncer féminicide parce que dañuy jàpp ne bu ñu ko dénoncer ñu ne ñun tamit jigéen boobu li ñu koy tuumaal ne dafa dëgër bopp ñun tam dañoo dëgër bopp même suñ ko waneegul dinañ ko wane moo tax ñun dañuy ragal dénoncer ko wala parfois dañuy participer ci loo xamante ne dafay tax ba féminicide yooyu di am dafay tax ba ces formes de violence di am parce que inconsciemment ñun ñëpp on œuvre pour plaire aux hommes on œuvre pour hommes yi bëgg am lu ñu bëgg ci ñoom te ñun amuñu ko parce que dans notre construction sociale mooy góor moo ñu war a yor góor moo war a nekk ci kaw góor moo war a def lii góor moo war a def lii donc inconsciemment la ñuy am ces attitudes là ba da ngay jàpp ne on est des complices mais ku ci toog sa biir néeg da nga naan bu ma lii de yéenewu ma ko kii parce que yéenewu ma ko sama bopp mais bu ñu demee ci société bi on nous expose à ça moo tax ñun ñëpp ay victimes lañu. Merci. D'abord, avant ñu ñëw ñu jox rek salaamaaleykum maa ngi féliciter panélistes yi liñ fi wax am na solo lool am na njëriñ te jëlee nañ ci loo xam ne lii dinañ ko mën a relayer ci communauté yi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi gannaaw war leen fekki. Ami da nga wax sànq nekk su fekkee dama résumé wu ci sa commencement soo ubbite waxtaan dafa mel daal dañu ñàkkal fayda féminicide yi te ku ñàkkal fayda féminicide jigéen ji ci boppam nga ñàkk am foo ko teg donc je me dis que loolu ñu ngi ko hérité ci système patriarcal bi nga xam ne moom la ñu imposé sax laay wax ndax dañ ne que àdduna bi ba muy sosu presque mën naa ne matriarcal moo fi amoon ndax booba bu fekkente ne góor gi dañ laa fal da ngay waxtaan ak sa njegenaay soog a génn ci penc mi wax li ngay wax donc njegenaay bi du kenn ko dul jigéen ji nga xam ne moom ngay fanaanoon mais dañoo dem ba imposer ñu système boo xam ne bii li ñuy naan li wax ci kii nu mu tuddati assigné à non pas xayra warxa assigné au silence dafa mel ne que dañu ko sax moo ñaali far parce que yow soo dénoncé wala nga am fullaay taxaw wane ne que yow jigéen nga mais kenn du jaar ci sa kaw dañ naan que li Ami wax da nga dëggal bopp ak yooyu léegi ñun Ami dama lay poser la question de savoir hormis man li ma ci xalaat muy la mobilisation sociale peut-être naka la ñuy def ñun ba taxawal suñu bopp faj loolu parce que sànq xayra wax na ne que bu jaree ñuy mbëkk bunt yi wala ñuy jaar ci palanteer yi nañ ci jaar dem taxaw donc gis naa ni que ci la loi criminalisant le viol il y avait une mobilisation sociale àdduna bi yëpp sax laay wax Sénégal ñëpp génn taxaw association yi créé wu ñëpp génn jigéen ñee góor ñi ñëpp di wax d'une seule voix du moins bu booba ba boobu bi ñu defee noonu am na lu faju ñun tam pourquoi pas ñu jëlaat stratégie boobu teg ko ci suñu kanam parce que tamit nag yow ci sa bopp yow jigéen yaa mën a xeexal sa bopp bu amee ay góor ñoo xam ne ñi ak épouser nañu idée boobu ñu fekk la ci dooleel la ngeen xeex ko mais def naa suñu noppee ba ñu pousse ñu assigné wu à ce silence moom dana xaw a metti torop te li ñuy jëlee ci yéen moom mooy amal fulla amal fayda même boo dee victime de violence nga boo daanoo ci suuf relevé wul taxaw dignement wane sa face bu dëgg bi nekk ci yow pour mën a réintégrer waat société bi jëmmal sa bopp dëggal sa bopp asalaam. waaw. ok Badiane Fatou merci pour cette question dafa mel ni xaw nga sax tontu sa bopp parce que bi nga waxee mobilisation bi amoon ba ñu am loi criminalisant le viol je pense que mobilisation boobu gëj nañ ko gis loolu dafa ciy delloowaat encore ci regard société bi ni mu important wee ci ñun est-ce que ni ñu pare woon parce que dañu rey benn xale bu jigéen boo xam ne dañ ko doon sàkku mu bañ ñu rey ko ñun ñëpp ñu jug ne non on veut la criminalisation du viol est-ce que pare nañu pour jigéen boo xamante ne jëkkëram da ko ne toggal añ mu ne ko tey aw ma envie togg añ ñu rey ko est-ce que ñun pare nañ porter ce combat là est-ce que ñun pare nañ par exemple
plaidoyer bi ñuy def ci avortement médicalisé musuñu am mobilisation bi nga xamantene moy ñëpp and parce que y a des mais y a des parce que y a des suma ko défé suñ ma fa gissé je pense qu'on n'est pas encore prête pour egg fofu légui nak nan lañuy def pour ñu paré egg fofu am na ñoo xamné paré nañ ñom toujours on est là pour xeex fépp fu ñuy néewalee jigéen mais li ci man du ci daba li ci daba du ci bàjjen faatu ku nekk dafa am lu la tënk dafa am benn environnement boo nekk dafa am benn foo xam ne yow fa ngay dundee fa ngay mouvoir xaw ma nu ñu koy waxee donc ce qui veut dire que liggéey bii ñu nekk di def panel yi ñuy def ni buñ ko xeeb parce que dafa nekk di déconstruire lu bari xëy na avec le temps on va arriver à ce que ñun ñëpp ñu def benn mouvement d'ensemble am lu ñu bëgg am loo xamante ne dañ naan on va d'une seule voix demander à ce que lii mu jeex mais pour le moment li ñuy def bu ñu ko xeeb chacun y va de sa stratégie ñii ñu ngi communiquer ñii ñu ngi sensibiliser ñii ngi plaider ñii ñu ngi waxtaan seen biir kër loolu bu ñu ko xeeb ça va arriver inchallah dina ñëw mais pour le moment moi je pense que avec société bi nit ñu mooñee ñun ñëpp pareeguñu pour porter ce combat-là contre, en tout cas, les li nga xamné japp nañ né baaxul ci jigéen ñu porter ko parce que y a les pesanteurs socio-culturels. Maintenant, il faut déconstruire pour y arriver. Oui. Merci beaucoup. Je pense que point bi amé mujjé si lay taxaw touti si déconstruction bobu parce que man dama japp né suñu penc mi dafa bëri ay góom yo xamné mom moy gëna dëgeural li nga xamné mom moy féminicide yi. Ami expliqué na si lu bëri mais pour man bu si gën a am solo mooy lan moo tax ñuy autoriser ku góor muy jëkkër muy corriger jabaram parce que pour man point de départ bi yëpp foofu la parce que dañu jàpp ne la femme c'est un être inférieur moo tax buñ koy yeb muy sëy ñu ne ko déggalal sa jëkkër donc du coup buñ ko nexee déggalal ko implicitement on dit à l'homme kii boo ko yónnee mu bañ dóor ko ou corriger lañ wax corriger bi moom société bi yëpp d'accord nañ ne ku góor war na mën a corriger jabaram et je pense que foofu bu ñuy déconstruire am na liggéey bu bëri bu ñu si wax a def chaque fois bu ñuy def suñu rencontre on reconnaît tous que góor yi ñoom ñooy rey majoritairement c'est eux qui le font mais où est-ce qu'ils sont bu ñuy woote bu ñuy waxtaane yii duñ fi nekk donc pour man am na liggéey boo xam ne dañ ko war a def si socialisation bi si yar yi suñu njaboot yi muy góor ak ñu jigéen ñu def si ñoom loo xam ne ku si nekk da ngay jàppee sa morom sa nawle gënoo ko donc amoo benn droit si moom donc je pense pour bañ a sori loolu laa doon contribuer beneen bi question bi pour Khayra la à chaque fois quand il y a des féminicides baal ma donc souvent su amee ay féminicide ay góor yu rey seen jabar wala seen doom yi si reyin yu ñaaw dañuy am di utiliser yenn moo naan ce malade kii dafa feebar et loolu daf pour man sax dafa tax ba dañuy dem ba ñi nga xam ne ñoom ñooy auteurs yi dañuy ut ay kayitu daf comme on a l'habitude de le dire pour wane ne ñoom wéruñu loolu moo tax ñu def loolu est-ce qu'il y a un lien psychologique entre ces actes barbares et voilà qui peut expliquer qu'une personne fasse ça? Je réponds quand même à d'abord je la vois une fois par an. Je me casse la gueule à chaque fois. La violence entre féministes. En fait, merci pour ta question. La chose, c'est que il faut connaître les statistiques de la santé mentale. Que ce soit pour le viol, que ce soit pour le meurtre, il faut être organisé pour pouvoir commettre une action pareille. C'est-à-dire qu'il faut, les juristes appellent ça les actes préparatoires, il faut pouvoir se dire, je vais rentrer, je vais faire ci, je vais faire ça, ou le couteau est dans la cuisine et je vais le prendre et je vais faire, ou je vais attraper un objet qui est dans mon quotidien, etc. Il faut être organisé. C'est-à-dire que, quand je dis organisé, c'est, tu fais sujet-verbe complément dans ta tête, quoi. Un schizophrène ne fait pas sujet-verbe complément dans sa tête. Ça part dans tous les sens. Il est pas organisé. S'il te tue, c'est pas fait exprès. Et les schizophrènes, c'est moins d'1% de la population générale. De la même manière, chez les violeurs, 97% des violeurs n'ont aucune maladie mentale. Ils vont très bien. Et c'est ça aussi que la population n'arrive pas à entendre. Parce que exercer un tel niveau de cruauté n'est pas pensable tant qu'on reste, et c'est ce que je disais à Aminata Liban hier, tant qu'on reste à réfléchir de façon hystérico-normale.
C'est pervers, c'est un fonctionnement de pervers. Et le pervers, par principe, se délecte de la cruauté. Il aime ça. C'est ce que vous n'arrivez pas à comprendre. Il y a des gens, et c'est pour ça que quand Ami Sakho dit « Non, mais il y a des personnes, enfin, on est toutes victimes, on peut pas imaginer que ce qui m'arrive va arriver à l'autre, etc. » Si. Il y a des personnes qui sont fabriquées comme ça. Et ça, il faut le savoir. Et il faut en être suffisamment persuadé et le comprendre suffisamment pour savoir que il n'y a pas de kaïtoudof, il n'y a pas de djinné qui la diap, il n'y a rien qui le donne dans le corps. Il est normal. C'est simplement qu'à un moment donné, c'est un acte de propriétaire. Le meurtre est un acte de propriétaire, le viol est un acte de propriétaire. Je m'approprie un corps. Celui qui m'appartient, donc je viole ma femme, mais je peux violer aussi tous ceux qui sont dans ma maison. Ils m'appartiennent. C'est un meurtre de propriétaire. Même les meurtres opportunistes, comme on les appelle, parce qu'on parle des meurtres crimes passionnels, machin, etc. Mais le meurtre opportuniste, celui qui est dans la rue et qui par inadvertance perd le contrôle de son volant, le tata de Liberté 5 qui a tué une dame, c'est pas, on sait qu'ils savent pas conduire. On leur retire pas le permis. Donc, c'est volontaire. Donc, ne soyez jamais dupes. Les malades mentaux qui tuent sont exceptionnels. Les malades mentaux, en général, ont peur de vous. Ont peur de vivre, ont des difficultés à fonctionner. Ils ne sont pas dans une perspective de tuer. Il faut être structuré, organisé, planifier un acte et faire le passage à l'acte et parfois même nettoyer derrière soi. Ou appeler un copain pour qu'il nous sorte de prison. Je pense que j'ose pas redonner le micro. Awa. Ou bien rapidement, en 2 secondes, avant que... 2 secondes. Je vais être rapide. Dama bëggoon juste poser une question par rapport à la déconstruction. C'est vrai que d'abord on a parlé tout à l'heure. La déconstruction, c'est vrai que la société civile est en train de faire un travail excellent. Et à côté de ces organisations de femmes aussi, les activistes et les féministes. Mais maintenant, Tata Ami, quel est le rôle de l'État dans cette déconstruction-là? Parce que c'est important quand même qu'on en parle. Déjà, les associations de femmes, il y a des partenaires qui ont peut-être ñëwatuñu wala nekkatuñu existeetuñu. Donc, associations yi dañuy dépendre ces partenaires pour mëna def yenn projets yi dérouler seeni activités. Si on voit que ñom retiré wu nañu par exemple, état bi war na am lu mu mëna def. Donc état bi naka lay participer pour que liggéey bi nga xamantene mom la association yi di def ci déconstruction bi ñu mën ko matal. Waaw, Awa, je pense que état li mu wara def moy jox association les moyens. Parce que association yu bari, je prends l'exemple de l'AJS. C'est vrai, l'état est notre partenaire. Mais la majeure partie ñun lu ñuy def état moko waron def. Moy accessibilité justice bi. Mais peut-être defuñu lépp. Maintenant, si les organisations se battent pour am ay moyens financiers, parce que tout ce qu'on fait, il faut des moyens financiers. Pour am des moyens financiers, am na lo xamné moyens financiers du ko def. Par exemple, le fait de saisir la justice am décision, ou le fait de rendre une décision sur la loi criminalisant le viol, lolu du moyen financier mo koy def. Le fait d'avoir quelques infrastructures yo xamné da fay permettre par exemple ñu mëna def prévention, lolu société civile bu amone ay milliards mënu ko état mo koy def. Mais surtout les lois qui existent, lolu société civile lu mu xex état moko mën. Maintenant état dina ko def du ko def, bon on le traite de fumier, je sais pas, lolu c'est un autre débat qu'on pourra pas peut-être engager ici, mais voilà, ça a été un vrai plaisir. Content la won ak mbekté bu reuy reuy tok am discussion bi autour de la question. Je pense que mënon nañ fi tok ba suba sax wax ji du jeex, mais comme li ñuy wax rek li douf yépp xajul ci cin bi. Donc on va se dire une prochaine fois et que aujourd'hui solution rek moy engagement bi mom day continuer, on le sait. Engagement public bi surtout yombul, mais on a dit que il faut quand même qu'on essaie vraiment de maintenir cela. L'autre chose c'est aussi le travail sur le formatage des individus. Je pense qu'on en
a longuement parlé aussi en termes de déconstruction des schémas. Et qu'aujourd'hui, les féminicides, ça reste une réalité. Hein. Les chiffres sont là, ça continue encore. Je pense que pas plus tard que la semaine passée, on a eu un cas et que c'est des choses aussi sur lesquelles les combats, les luttes doivent continuer. Merci beaucoup d'avoir été là, chers panélistes. Merci. Je peux...